tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Cheikh Omar Diagne nekk ancien directeur des moyens généraux de la présidence yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si luñ daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA te ne si li ni mel ginnaaw bañ ko tëjee woon ci kaso bi ci régime président Macky Sall tase woon na ci biir foofee moom ak sëfooru Farba Ngom bu sàccoon lu tolloog 800 millions ci këram ga. si li ni mel kii di professeur Cheikh Omar Diagne ne ginnaaw bañ ko tëjee woon ci kaso bi tase woon na foofee moom ak sëfooru Farba Ngom bu sàccoon lu tolloog 800 millions de francs CFA ci biir këram ga te ne kookee ne ba mu daan yóbbu xaalis boobee ak som bi lu muy bëri ne bàyyi woon na fa xaalis bu toll wala lu ëpp lu mu daal di yóbbu ne tamit ba tey ci coowal Farba Ngom bi si lu yàggu dara gis nañ góor gi Ndooy génn daal di wax que ne Farba Ngom owoon na ko daal di koy proposé mu daal di nekk pour moom trafiquant de drogue am ne li ni mel nag war naa sabab dossier Farba Ngom bi ñu daal di koy càmbar bu baax a baax ne dégg na tamit avocat Farba Ngom yi di wax que ne bu Farba Ngom daanoo du moom kese mooy daanu waaye dina daanewaale ñu bëree ne li ni mel nag moom moo war a sabab nguur gi daal di xar seen tànk tubéy jëmale ko ci coowal blanchissement d'argent boobee ñuy tudd Farba Ngom ne Farba Ngom ak képp ku ci laale wala nga ci daal di taqee ne lu war a am moom mooy que ne dañ laa war a oolu ci kanamu yoon ñu daal di jël daan ñu méngoog li nga amal ci ñaawteef ñu daal di koy teg sa ndodd kàddu yi ni mel le professeur Cheikh Omar Diagne daal di yëkkati daal di koy jëmale ci coowal blanchissement d'argent bi ñuy tudd Farba Ngom ginnaaw li ni mel kii di Jérôme Bandiaky nekkoon fi bras armé wu président Macky Sall ak waa APR maanaam ki nga xam ne moom moo doon defal bépp xeetu ñaawteef président Macky Sall ak waa APR ginnaaw ba président Macky Sall jógee woon ci bopp réew mi bañ daal di koy teg loxo ginnaaw ba ko doyen des juges di ko doon déglu jëmale ko ci xeetu tuuma yu ñu daal di teg ci ndoddam kookee di Jérôme Bandiaky daa jëlaatoon xeetu tuuma yooyu yëpp daal di koy tegaat ci ndodd ancien premier ministre bii di Mimi Touré si li ni mel ginnaaw ba ko doyen des juges bi xamalee woon que ne dañ koy toppee usurpation de fonction ndax moom du akub agent de l'État te moom amoon na akub villa de fonction ci régime président Macky Sall te loolee du lenn lu dul usurpation de fonction si li ni mel nag kii di Jérôme Bandiaky ne ginnaaw ba mu daan garder Mimi Touré moom ak i doomam ne Mimi Touré moom si wàllu boppam moom moo ko utaloon villa de fonction boobee daal di ko koy jébbal ndax ne Mimi Touré da doon bañ mu daal di koy sori te da doon guddee ci kër gi. ne tamit ginnaaw ba mu jeexalee garde bi mu daan amal jëmale ko ci Mimi Touré daa tombeek président Macky Sall tàmbalee di ko jege lool te ne li ni mel moom moo sababoon président Macky Sall daal di koy bàyyi villa de fonction boobee mu amoon ci centre ville bi ngir buy dem seeti président Macky Sall ca présidence mbir yi daal di yomb waaye tamit kii di Jérôme Bandiaky ne passeport diplomatique bu ñu fekkee ak moom te ñu daal di ciy bind agent administratif ne tamit passeport diplomatique boobee moo ngi koy am ginnaaw ba mu daan surveiller di doon garder Mimi Touré ne Mimi Touré moo ko lijjantil tamit passeport diplomatique boobee ginnaaw ba mu koy daal di garder. ginnaaw audition de fond boobee nga xam ne doyen des juges amaloon na ko ci jëmm Jérôme Bandiaky li ni mel nag daal dinay sabab avocat wu Jérôme Bandiaky yi daal di demander akub demande de liberté provisoire doyen des juges ngir mu daal di bàyyi seen client bii di Jérôme Bandiaky mu dem daal di ñibbi ndax ñoom ne seen client bii di Jérôme Bandiaky bépp garantie bu war a sabab mu daal di des ci réew mi bañ a daw moo ngeeg moom ndax ñoom ne seen client bii di Jérôme Bandiaky am na fi jabar am fi doom waaye tamit pare na pour daal di fay caution bi ñu ko daal di laaj ngir ñu daal di koy may liberté provisoire bi nga xam ne moom lay daal di sàkku ginnaaw li ni mel kii di Babacar Lo di secrétaire national du mouvement de la jeunesse ci parti bii di PUR ginnaaw ba mu lëkkaloog secrétaire généraux de fédération yi ak secrétaire nationaux yu nekk ci biir parti boobee di PUR amal na akub sàkkuteef daal di koy jëmale ci Serigne Moustapha Sy te moom mooy mu daal di tekki nombal tànku député bi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane Youm daal di am ak bépp nombal tànk bu mu daal di am ci biir parti bii di PUR si li ni mel kii di Babacar Lo ne Serigne Moustapha Sy moom mooy seen leader spirituel
waaye tamit moom mooy seen leader moral ci biir parti bii di PUR. ne li ni mel nag moom mooy sabab ñu sàkku ci kookee di Serigne Moustapha Sy ngir mu daal di tekki bépp nombal tànk bu Cheikh Tidiane Youm daal di am ci parti boobee di PUR, ndax ne kookee depuis bañ ko jiitalee mu daal di nekk akub leader buy coordonné base politique bi ak direction parti bi. ne boobu ba léegi parti bii di PUR dafa daal di gën a reculer gën a daal di dem ci ginnaaw. ne ci élection présidentielle 2024 ñu génn donte nekkul woon Cheikh Tidiane Youm moom moo nekkoon seen candidat principal, waaye ne kookee ni mu daan coordonné jëmale ko ci base politique bi ak direction parti bi li ni mel moom moo sababoon parti bii di PUR ci élection présidentielle 2024 ñu génn mu daal di am pourcentage bu gën a faible depuis bañ ko sosee ba léegi. ne tamit ci élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mii di Sénégal instruction yu ñu joxoon kookee di Cheikh Tidiane Youm ci ñi nga xam ne moom la waroon a tabb seen liste bi ne kookee ginnaaw ba mu demee fusionné wu ci coalition Sàmm Sa Kàddu ne turuñ ko joxoon ñoom gisuñ ci dara. ne li ni mel nag moom moo sabab ñuy sàkku ci kii di Serigne Moustapha Sy mu daal di jëlee Cheikh Tidiane Youm ci poste ba mu nekk tamit poste député am, waaye tamit mu daal di koy jëlee ci bépp poste buñ ko tabb ci biir parti boobee di PUR. ginnaaw li ni mel tey ci biir tribunal des flagrants délits bu Dakar amaloon nañ fa procès wu Omar Sow ak procès wu Abdou Diallo. si li ni mel nag Abdou Diallo lañ njëkkoon a oo ci baar bi ba noppi juge bi daal di teg audio bi nga xam ne si la doon oote fuutanke yi ngir ñu daal di génn daal di défendre Farba Ngom ndax lu sabab dëggantaan ñu koy toppalu moom mooy lum nekk pël. ginnaaw li ni mel juge bi daal di laaj Abdou Diallo lu sabab mu daal di oo akub xeet bu spécifique ngir ñu daal di défendre akub sénégalais bi nga xam ne yoonu réewu Sénégal moom moo ko oo ngir daal di koy àtte ba noppi daal di koy xamal que ne lu mu def lu garaaw la ndax loolee du lenn lu dut jéem a boddi ay xeet di gën a lante ay xeet ci réew mi di Sénégal. si li ni mel nag Abdou Diallo lu mu ci tontu woon moom mooy que ne moom ba mu doon wax ci aspect politique la doon waxee waaye yéene musta nekk di jéem a xàjjale ay xeet ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel tamit juge bi laajoon na kookee di Abdou Diallo lu sabab mu daal di wax que ne Farba Ngom oolu nañ ko ci réewu Sénégal waaye kenn du ko fi daal di tëj. ndax ne Abdou Diallo daa yore dossier Farba Ngom bi, ndax ne Abdou Diallo daa étudier dossier bi dans le fond, wala ndax ne Abdou Diallo daa xam lu benn juge ak benn magistrat xamul ci réew mi di Sénégal. si li ni mel lu ko Abdou Diallo tontu woon moom mooy que ne daa gisoon ligne de défense su Farba Ngom bi gis avocat yum engagé, waaye tamit ne ba mu yëkkati kàddu yooyee fekkoon na Farba Ngom kenn muriwul woon malaanu kiiraayam bi ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel tamit oowoon nañ Omar Sow ci baar bi ngir mu daal di layoo. kookee di Omar Sow tamit tegaloon nañ ko publication Facebook bu mu amaloon daal di wax que ne bépp Haalpulaar na daal di génn défendre Farba Ngom ndax lu mu nekk pël moom moo sabab ñu bëgg koo jaay doole ci réew mi di Sénégal. si li ni mel nag kii di Omar Sow moom lu mu tontu woon moom mooy que ne bu beneen yoonee buy waxati jëmale ko ci ëttu politique bi dina xoolaat bu baax kàddu yu muy jëfandikoo ndax ne moom jéem a xàjjalee xeet mosu koo tax a jóg. ne moom ñaari jabar la am, benn bi séeréer la benn bu lébu la, te ne bu doon dox ci xàjjalante ay xeet moom pël la kon ay pël kese lay daal di takk. ginnaaw li ni mel nag juge bi leen doon àtte jël na ay daan yu tarul lool daal di koy teg seen ndodd ndax daal di nay daan kii di Omar Sow 4 weeru kaso yu mu dul tëdd ak amende bu toll ci 200 000 francs CFA, waaye tamit daal di nay daan kii di Abdou Diallo 3 weeru kaso yu mu dul tëdd te amul benn amende bu mu daal di teg ci ndoddam. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.